asalaamaaleykum mbokk yi bisimilah leen ci seen xibaaru météo dinañ wéy nag di nemmeeku ba léegi ay taw yu ànd ak dënnu yu yemamaay ci biir dëkk bi rawatina bëj saalum bi jëm ci diggu dëkk bi tàngaay bi nag dana fi fës ba léegi rawatina ci bëj gànnaar gi jàpp penku bi foofee température yi dana weesu ñeent fukki degré bu njàllee ci image satellite bi niñ ko gisee ci fan yi weesu yëpp daanaka niir yi nga xam ne moom mooy indi taw mi ngi ñuy jógee diggante Guinée ak Mali dana wàlliyaan nag dugg ci dëkk bi duggee penku jëm nag bu boori sow rawatina boori Casamance ak diggu dëkk bi bu ñu xoolee prévision guddik tey bi température yi dana wéy di dal ci gox yu bëri ji jëm ci booru sow bi rawatina ci booru Ndar jàpp Thiès ak li nga xam ne mooy Ndakaaru ak li ko wër daanaka booru Mbuur ñu ngi fi xaarandi ñaar fukki degré ak ñett jàpp ñaar fukki degré ak ñeent diggu dëkk bi température yi ak bëj saalum bi température dana dalee ci ñaar fukki degré ak juróom jëm ba ñaar fukki degré ak juróom ñaar waaye ni ñu ko seetloo fan yi yëpp boo demee ba ci penku bi nag fa la tàngaay bi di gën a fa la température bi di yokkee maanaam guddi la sax waaye température fa lay yokkee ñu ngi fay xaar di fanweeri degré diggante Matam ak Bakel taw yi nag ni ñu ko waxee ci tàmbali gi dana wéy di des ci Casamance rawatina booru Ziguinchor Sédhiou Kolda ak penku dëkk bi lu ci mel ni booru Kédougou Tambacounda ak boori Bakel bu ñëwee ba ci diggu dëkk bi nag foofu nag ñu ngi fay yaakaar ay wis-wis daanaka ay tawla yoo xam ne du ànd ak dënnu ay wis yu ndaw lañ fay yaakaar ci diggante Fatick Kaolack ak Kaffrine bu njàllee ba ëllëg nag niñ ko waxee ci tàmbali gi ba léegi température yi dana xaw a yéeg ci booru bëj gànnaar gi jàpp penku bi ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ñett li ko dalee diggante Linguère jàpp booru Diourbel jàpp Matam Bakel ba ci boori Tambacounda foofee tamit dinañ fa yaakaar ay taw ci goxi Bakel yi jàpp Tambacounda ba ci Kaffrine waaye tamit ci bëj saalum bi ay taw yu ànd ak dënnu diggante Casamance jàpp boori Kédougou dañuy xaarandi ba léegi ci diggu dëkk bi ay wis yu sew yoo xam ne dañ ko nemmeeku diggante Fatick ak Kaolack bu ñu jàllee nag ba ci booru sow bi daanaka bëj gànnaar gi jëm sow bi li ko dalee Mbuur jàpp Ndakaaru ba ci Ndar foofu température yi dana xaw a wàcc te asamaan si dana dal bu baax dinañ ami niir waaye jant bi moo fay gën a fës ñu ngi yaakaar ñaar fukki degré juróom ñeent ci booru Ndakaaru fanweeri degré ci booru Mbuur ñaar fukki degré juróom ñett ci booru Ndar mbokk yi nag ci tënk rek taw yu wéy ci bëj saalum bi diggu réew mi ñu ngi fay xaarandi ay wis yu sel waaye tamit penku bi jàpp bëj saalum bi ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dëndu li moo doon xibaar yi nag ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf